dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéeni kay xëy ndoo tàmbali ko ci quotidien bi dikkaat ci exploitation du pétrole ak gaz naka ci Sangomar les îles du Saloum naka ci jamono ji ñoo ngi ci ab xiini mii tiit dëgg la ñu nekkee ndax jàpp nañ ne bés ba ñu commencé exploiter gaz ak pétrole boobee naka dana am lu bari loo xamante ne si dina ko yàqule suñu ndox moomee naka yéeni kay bi xëy jox kàddu naka docteur Abdou Gueye naka spécialiste naka ci gouvernance des ressources extractives naka nee na amul leen loo xamante ne si risque zéro am na ca fi mu toll nii faa mu am ay loo xamante ne si mën na ca indi ay yàqu-yàqu Mamadou Baldé naka bu division étude d'impact naka foofee ca dégg nag nee na ay risques yoo xamante ne si nemmeeku nañ ko ba noppi si ressources yooyu halieutique nag waaye naka gouvernement bi jël na mboolee matuwaay ngir fexe rek ba risque yooyu naka bañ a indi gàllankoor naka ci askan wi Thierno Seydou Ly mooy directeur Petrosen exploitation ak exploration ingénierie nag ak installation nañu ko defee naka nee na danañ supporter naka bépp jafe-jafe boo xamante ne ci ak pression nar naa lalu ci boobule exploitation boobee jamono naka conseil présidentiel te Dakar nag ak renforcement relation bilatérales yi Diomaye ak Barrow ñoom naka balisé nañ terrain fàkk nañ yoon ba mu set weñ ndax Diomaye nee na naka moom ak Amadou Barrow naka duñ def li nga xamante ne si defuñ ko woon moom Macky Sall bintoo naka danañ gën a yaatal mbir mi naka yaatal ko ba fi nga xamante ne si daanaka ñëpp danañ gis seen boobu rawatinam réewum Sénégal ak Gambie enquête yéeni kaay dikkaat ci scandale bi am ci Nestlé enfant en sursis gune yi naka fintoo naka tiitaangi war na am ci ñoom ndax la ñu nemmeeku rek moo di professeur Amadou Gallo Diop neen sax Europe nag amul suukar Sénégal naka jusqu'à 6 grammes de sucre yoo xamante ne si yokku nañ ko ci portion bu ne professeur Gallo Diop nee na moitié AVC fan yëpp naka booy xool amuñu juróom fukki at nga ni ma lan nee na nag camp public ay naka mais en mauvaise pratique yi nga xamante ne si moom la Nestlé nekkee maanaam defar gu bon gi nga xamante ne si ci la nekkee booba ak léegi mise en garde OMS yi mu tegoon naka yooyee nag entreprise boobu dina sali da koo kaj yi tegee ko ne nag amul leen loo xamante ne si saalu na ak moom boobee jamono naka Tivaouane amal nañ ziara général bi Tivaouane nag ni ki démb fees del la def nag ak ziara général boobu ay ñaan wàkkilu suñu borom nag ak ndigle yoo xamante ne si jot nañ ko faa yëkkati lii quotidien te gis fa nag réunion printemps 2024 bu FMI ak banque mondiale ab ndaje boo xamante ne si bëri na ñëw ay laaj yéeni kaay bi xëy na di ko saaj nee na amul benn information économique boo xamante ne si leer na ci bokk Sénégal naka ci communiqué bi nga xamante ne si ministère des finances naka dal na koo fësal nee na est-ce que am na ab document boo xamante ne si moo ngi wane projet de souveraineté bu ñu daal dee présenté ci FMI ak banque mondiale laaj la weneen laaj wu ñu xëy samp nee na délégation sénégalaise présenté na ab document économique bu baax ci partenaire am déet lu mu ci doon li nag bëri na ay xiini mini bëri na ay wax yu bëri yoo xamante ne si moo ngi caay juddóote dara leeragut ca li leer ba leer kay mooy l'accident bi am ni ki démb ci autoroute à péage boobee nag ab njaga njaay moo bàyyeekoo ca Kër Massar yëpp lu tolloo ko fanweeri nit ñoom ñëpp naka dal dee daanu naka foofee ca autoroute ba waaye ak yéene kaay bi ne am na si fanweer yoo xamante am na si gaañu-gaañu juróom-ñaar yi naka si jamono ji ñoo ngi ci guddi gu bët setagut nee na njaga njaay boobee naka la mu doon moytu moo di ab tricycle maanaam moto ñetti tànk yooyu naka la doon moytu ba far saara naka daanu foofee naka ba ñu si bëri nekkoon am ay gaañu-gaañu da ngay seet loolu rek Le Soleil yéene kaay dikkaat ci Gambie ak Sénégal gannaaw ngan bi nga xamante ni si Bassirou Diomaye Faye amal na ko yéene kaay bi la mu gis nag moo di diggante Sénégal ak Gambie nag moo ngay gën a dëgër ndax coopération boobee naka dinañ ko gën a ñàkk gën ko dëgëral su ko defee ñaar réew yi ku nekk mën caa gis sa bopp xamle na ci biir yéene kaay bi ne na béykum accord bu nga xamante ni si ñëwoon nañ ko nag dinañ ko gën a dëgëral su ko defee naka yëf mi mën a gën a neex laas yéene kaay dikkaat na naka ci kàddu yi nga xamante ni xalif général day Tiwaawoon naka dal na ko yëkkati bokk na ci naka divorce yu bari mariage précoce ak loolee lépp nag fi ñu toon nee na fi ñu toon jafale fi xamante ni war nañ si ko mën a kii ab fatwa dëgg nag la Serigne Babacar Sy dal dee fësal ci mbir moomee naka waaye naka yedd na ndaw ñi nga xamante ni am na ñaar fukki at ak lu teg naka ñu dem fuuxe naka bu am li nga xamante ni si moo di soxna boobee jamono naka yéene kaay bi di laas nag dikkaat na naka ci dundu gu seer gi yéene kaay bi nee na président de la république ni ëllëg ak jamono nag la war a dalal ñi nga xamante ni si ñoo di secteur privé bi ngir ñu waxtaanee mbir moomee naka xool nees war a def naka ba indi si saafara ndax si jamono ji naka dund gi métti na métti goo xamante ni faaw mu am ak saafara boobee jamono Walf Fadjri quotidien dikkaat xëy fësal naka kàddu yi nga xamante ni Abdou Mbaye yëkkati na ko moo fi nekkoon naka premier ministre ci jamono ne naka ni askan wi di dundee naka métti na waaye naka train de vie bu état bi war nañ koo xoolaat ci boobee jamono la mu sàkku rek moo di avion présidentiel bi dañ ko war a jaay ndax fi ñu toll nii nag xel mënta nangu nag ñu yor avion bu cher boo xamante ni si ñu ngi koy doxanoo te boobee jamono nag askan wi ñoo ngi dund lu métti loo xamante ni si daanaka kenn mu ne su ko wax tribune yéene kaay nag dikkaat na ci li nga xamante ni si moo yàq-yàq yi ñu nemmeeku ci àll bi waaye itam ci géej gi nag le président Diomaye Faye naka mu ngi ci diggante ñaari mafia ndax dignitaires yi nga xamante ni si ñoo nekk ca Gambie ak Sénégal waxi noppi naka Guinée Bissau ay complice naka yi ci nga xamante ni ñoo di yàq loolee waaye amul benn solution ci jamono ji ci napp gi solution amagul ci migration clandestine yéene kaay bi na fi ñu tooy naka Bassirou Diomaye Faye am na lu ko doy sëkk ci saafara jafe-jafe yooyee ndax àll bi niñ ko yàqee métti na ñu ne déeta waay géej gi waxi noppi ba sooke naka immigration clandestine boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax lum si doon ne nag mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg